waaw su ko defee nag tey ñi ngi wax ci wàllu tayle nag yaatu na waaye dañ ko résumé rek ndax yonent bi ci boppam tayle woon na mbubbu koŋam ci benn juif koo xam ne bokk na moom diine kooku lu muy firndeel mooy tayle lu dagan la ndax tayle dafa bokk ci maanaam facteur de développement parce que yow yoroo dara yoroo sax loo jënde waaye nag am nga benn valeur nga dénkaane ko mu remplacé gum alal ba ngay jekku alal ji ñu delloowaat la sa yëf lu am solo la islaam nee na yoon la boo xam ne baax na kooku nag ci la ñuy dugg si tey ñu wax ni tayle mooy xabsu aynin maaliyatin mooy nga garder benn lu am solo mu nekk garanti ci bor bi nga joxe lu am solo mu garanti bor bi loolu mooy tayle xaalis lañ ko waroon joxe yoroo xaalis nga seet lu am valeur nga dénkaan nga ne ko téyel lii ba su ma faysee nga delloo ma ko loolu mooy tayle su ko defee nag su fekkee xas nañ tayle mbir waa ji amatul droit jël ko fii ak indiwul bor ba ki nga xam ni moo ko yorit amul droit def ci dara loo xam ni coobare boppam lu dul ci ñaar lu dem ne kii ci lu ñuy war moom su yoree la koy dund la koy wëgg sañ na koy jëfandikoo ba waa ji di jël si yëf yi wala mu nekk lu ñu rat kooku itam su fekkee mooy yor la koy sàmm ak la koy lekkal kooku ki nga xam ne moom lañ ko jox sañ na koy jëfandikoo ba bañ koy jël si ñaar yooyu jar bàyyi xel la su ko defee am na loo xam ni ci njaay dañ koy beñ waaye ci tayle nangu nañ ko mooy ab mbay bu ñoragul islaam nee na amul droit jaay ko meññeent mu xaayagul nga xam ne saar rek la su doon màngo la amul droit jaay ko ci islaam waaye nag ci wàllu tayle islaam maye na ko ndax su fekkee jaay ko dafa araam tayle bi dafa nekk loo xam ne lu ñu tegandi la waa ji amu ci pertement ndax moomu ko ndax bor baa ngi koy xaar su ko defee moo tax sañ na jël màngo yoo xam ne ñoragul wala boog loo xam ne dañ ko kiyoon nga xam ni ñoragul woon wala boog nga xam ni gàncax gi fereegul woon te araamal nañ ko sañ nga ko tayle ndax la nga fa teg yow yaa koy jël si waat bor baa ko fa bàyyi mi ko léegi nag su fekkee nit ki dafa tayle maanaam benn valeur ba dat ba ñëw su waa ji déclaré rek ki ñu ko tayleel fekk mi ngi noppi dara xewut waaye su nee nag man kat mënatuma jéggi indi ma sama xaalis te jël sa li nga fi tayle woon su fekkee waa ji dafa beñ kooku islaam daf ni kon ni ñuy def mooy dañuy jaay la nga xame ni moom la fa dénkaane woon seet lu tolloog la mu yoreel waaja ñu génn ko jox ko la ca des ca xaalis ñu jox ko su fekkee nag bañ ko jaayee bor ba ëpp la nga xam ni moom la fa tegoon dañ koy jox la jot a jar la ca des nekkaat ci doq ki nga xam ni moo fa tayle woon mu nekk islaam noonu la ko rëddee mi ngoog islaam nee na nit ki sañul tayle lu mu moomul soo demee ba tayle des li nga xam ni yaa ko moomal sa bopp loolu lañ la tayle loo wala li nga xam ne dañ la ci jox ndigal ne la garaawul comme que yaay sama jarbaat léegi mën nga tayle sama kii bi
wala sama doom nangam mais su dul loolu tayle dafay yàqu su fekkee nee nañ kii alal jàmbur lay tayle parce que ne jaay ma ko dénk ay nangam wala moo ko kii mu bëgg jël loolu profité ci daal di koy tayle islam da koy bañ. tayle nag dafa nekk loo xam ne kóolute la buñ teg ci loxo kiñ ko tayle su ko defee daf ko dañoo wóolante nga wóolu ko ñëw tayle ko kon liñ tuddee tayle amaana la amaana mooy kóllëre kóolute luñ la wóolu su ko defee nag la nga tayle woon dañoo toog ba yàgg mu am sikk toog na ba yàgg muy luy nëbb mu nëbb walla mooy loo xam ni xëy na janax yi doxe nañ ko ginnaaw ba am du ca sikk jotagul fay bor bi far ab sikk feeñ ci maanaam lañ tayle woon lan mooy àtte bi ci islaam lim ñu rëddal mooy dañuy seet yàqu ba ndax ci négligence su ki nga xam ne moom lañ ko tayle woon ca la jóge walla def na ci njaxlafte mais nature bi moom moo ko soppee noonu su fekkee nga xam ne ci sàgganteem la daf koy fay waaye su fekkee nga xam ni nag dafa yàqu naturellement te ñoŋaloon na ko ni mu ko waroon ñoŋalee du ko fay day pertement bi dafay dellu ci ki nga xam ne moo ko tayle woon te du tee dina fay borom tayle it may nañ ci nga xam ne ki nga ko tayle ci boppam du ko garde mais am na koo xam ne ku wóor la ñëpp xam nañ maanduteem ngeen d'accord ci ñu dénk ko kon du force rek ni ki nga xam ne moom nga jël marchandise moom moo koy denc waaye sëñ nga koo xam ne kuñ wóolu la nga xam ne kii moom la ñuy dénk wala kii sëñ nañ ko jox lu tax ndax mbirum tayle pour oote kóolute la moo tax nga bàyyi fa loola kon suñ gisee koo xam ne ku wóor la kooku mun na ko jël su ko defee lii dama ko xëcc maanaam dina dagan ñu jaay lañ tayle woon su fekkee dat ba jot na waaye nag su ko defee jël lañ ca kii kooku moom waxoon naa ko léegi su ko defee nag ki nga xam ni moom moo war a tayle si su fekkee def ni su fekkee nga xam ne date bi nga xam ne moom laa la jox su jotee fay siwuma la amoo droit jaay ko pour ñu signé ko islam nee na kon buñ ko fas boobu tey la dañ koy dàq mu ne ko man kat maa ngi lay teyli sama kii pour jël lii ba fin de mois mais nag ñu d'accord ci lenn su fin de mois jotee nag tax na bul jaay suma li nga xam ne moom la kii noonu islam nee na su fekkee sart boobu ñëw na yàqu na tey la ba yàqu na ci islam su fekkee ki nga xam ne moom lañ ko tayle moom itam dafa ñëw ni ko yow kat jàng may tayle lii ni naa dañ ba fin de mois di ma fay mu ne ko waaw mu ne ko su fin de mois jotee soo ma fay siwul nag maa koy moom islam nee na yàqu na kooku it nangu yooyu jar a xam la mooy ki nga xamee ni moo tayle si woon sañul ni su weer dee su ma la fayul amoo droit jaay ko déedéet kooku tayle ba yàqu na ndax sartu tayle ci islaam mooy su fekk nga xam ne date ba jot na te fayu ko te borom soxla ko dañ koy jaay kon sart boobu suñ koy indee kële itam amul droit jënd ko ci boobu anam mais su fekkee def na sart ni su boobaa kon soo fay sur dama koy jël islaam nee na tayle boobu yàqu la
loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lay junj ni laa yuxlaqu rahnu arrahnu liman rahanahu lahu ganamuhu wa xuljatuhu xuramuhu ki nga xam ne moo tayle moom njëriñ la kenn du ko tëj maanaam xadis boobu moom la yonent bi indi pour wane ni yooyu nga xam ne moom la ñuy bëgg a sart islaam nangu ko léegi nag ki nga xam ne dafa tayle woon dafa am werante ak ki nga xam ni moom lañ tayle woon mu ne ko man kat maa ngi la tayle woon nag ak doomam mu ne ko déedéet nag kese nga ma tayle woon doom ji bokk ci woon islaam nee na su fekkee nga xam ni loolu jot naa am werante seen biir te ñoom ñaar ñoo ko seqoon ki nga xam ne nee na ko nag ak doom laa la waxoon wala ba man kat nangam laa la waxoon ni moom mooy tayle bi kooku dañ koy indi loolu dañ koy laaj preuve day indi preuve boo xam ne day wane ni loola amoon na su fekkee nag léegi indiwu ko dañuy giñloo ki nga xam ne moom kii ni ko giñal su fekkee nga xam ne li mu wax ni amul su giñee ñu su ko defee ki tayle woon moom mooy perte su defee loolu lu ñu indi woon la tuuti ci wàllu tayle du am solo ci wàllu njaay islaam di ci wane rek ni doomu aadama yi seen wërsëg war na mën a yaatu ci anam goo xam ni li ñaqu jë lay doon ñaqu jë boobu nag mën na nekk ci wàllu mbay yaatal nañ ci mën na nekk ci wàllu commerce yaatal nañ ci mën na nekk sax ci maanaam nit ki jotul am moom yow yaa ngi commerce kii jot na am bëgg na ko waaye amu ko mu ñëw tayleel la islaam nee na moom loolu daganal na ko wala nga xam ne dafa ñëw di leb si leb nañ ci ñëw naka la islaam waxee ak naka la ko tërale kon tey ñu ngi jëloon tayle ñu gis ni lu fi yàgg la lu islaam nangu la lu yonent bi defoon la wasalaamaaleykum wa rahmatulah